ñu dikk ni ko waaw Idriss yow lan nga bëgg yow daal doo noppalu guddeeg bëccëg yaa ngi tudd sa yàlla yaa ngi sàbbaal sa borom 24 heures sur 24 ni ko lan nga soxla yow Idriss ni leen waaw yéen ndax man li ma bëgg su ma leen ko waxee da ngeen ma koy defal ñu ne ko ah waaw buñ ci yàlla joxe ndigal ñu def ko ñu ne malaaka yi laaj yàlla yàlla leen waaw defal leen ko li mu bëgg kay Idriss ni leen damaa bëgg ngeen rey ma dekkal ma ñu rey Idriss dekkal ko Idriss ni kon lii mooy dee ñu ne ko waaw mu ne léegi damaa bëgg ngeen rey ma yóbbu ma yomal xiyaam mu mel ne am na Idriss lu mu nam ñu rey Idriss yóbbu ko yomal xiyaam Idriss ñëw gis fi ñuy àttee nit ñi gis balance yi gis pesé yi gis livre yi téere yi lépp diñ ko tegee Idriss xool ba xam ni ñuy àttee daan nit caay lii day kenn mënu cee mucc ndax amul benn grain benn particule de poussière boo xam ne yàlla dana ko bàyyi ci àtteem moom Idriss jàngal na ko fa ñu amul benn pepp suuf wala benn pepp poussière bu la taq ci sa kaw yére bu dul yàlla dana la laaj poussière bi fu mu la taqee lu tax mu taq la chat daal ni léegi dama bëggoon a visiter safara ñu ne dugal leen ko yàlla ni dugal leen ko safara du lakk Malik ubbil ko jahanama mu dugg biir jahanama moom Idriss di wàcc ci xuru safara yi di gis lëndëm geeg safara yay tàkk ci yeneen boor yi gis dex yoo xam ni kenn xamul lan la ci ñaaw gis na garab googu ñuy wax zaqum nga xam ni moom la waa jahanama di dundee gis na déeg yu mel ni dëtt lu mel ni dëtt buy bax mu gis ni lii ci la ñuy wëgg waa jahanama ci la ñuy naan moom Idriss muy xool safara waaye yàggu fa lool mu génnaat rapidement ñu génne ma gaaw génne ma ñu génnee ko bu ko defee ñu dellu si waat ak yéen tey ci ki nga xam ni mooy yonent yàlla Idriss ndax bii passé bu ngeen seetloo jeexaloon nañu aadama dama wax ni la histoire mooy li nga xam ni mooy defar nit xam histoire mooy jàngal nit mooy formaté nit mooy tàggat nit moo tax yonent bi yàlla mi ngi ko jàngale ci histoire sallallahu alayhi wa sallam yàlla mi ngi ko jàngale ci histoire ndax jamono bu nekk yàlla nga koy nettali fàttalikul keroog diw ba mu defee lii keroog diw ba mu ñëwee fii keroog sa maam Ibrahim waskur yooyu yëpp boo ko gisee toujours à 90% ci histoire la koy wax keroog Idriss keroog Ibrahim keroog Souleymane bu ko defee lu yonent bi loolu moo ko tàggat mbaax yi nekkoon ci ñooñu yëpp da koo dajale moom mel ko moom kese mel yëpp waaye nag raw leen ci ñoom ñëpp loolu la ko yàlla mel moo tax mooy kilifa gi mooy ki jëkk moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ki mujj ginnaaw yàlla insha allahu bu ko defee kon bi ñu génne ci aadama ak li ci xew lépp ci aadama nga xam ni mooy ki yàlla njëkk a bind moom aadama mooy ki nga xamante ni si mooy baayu humanité bi yépp mooy baayu humanité bi yépp nit ñépp mooy seen baay mooy seen maam mooy baayu ñépp moom aadama moom la yàlla bind moom judduwul ci ndey judduwul ci baay moom aadama amul ndey amul baay xawaa amul ndey baay rek bu la neexee mën nga ni moom la am ndax dañ ko kulune moo tax ba pare amuñu benn histoire ñoom ñaar jànguñu maanaam benn histoire bu ñuy jàng ñoom amul ñoom histoire bu ñuy jàng ñoom ñaar amul moo tax juum ñoom la waroon gën a yomb que ñun juum aadama ak xawa la war a gën a yomb que ñun te pourtant góorgóorlu nañ lu baree bare ñoom ñaar ay jàmbaar dëgg lañ ñun ñi nga xam ne jàngat nañ li xew lépp keroog bi Iblis defee lii keroog bi seytaane defee lii keroog bi Firawna jaaree fii keroog bi yonent bee defee lee xam nañ ko ba pare terewul ñu ñëw sax ca kon ñun ñooy yées ndax ñun jàngat nañ ñu baax ñépp liñ fi def xam nañ ko ba noppi ñëw sax ca mbon nga nekk ci guddeeg bëccëg kon ñun ñoo yées waaye aadama mi nga xam ne jàngul benn histoire di ko ñu ne ko aadama fàttalikul keroog diw loolu aadama amu ko ñëw ñu ko keroog yonent yi bu ñëwee fii aadama amu ko moom dafa judd benn histoire rek la am benn conseil rek la ko yàlla jox aadama wattul seytaane tout simplement daf la bëgg a génne aljana te fexe na ba défendre boppam ba bi ko seytaane bëgg a génne aljana lànk na waaye nag yàlla néewu ko woon aadama wattul sa soxna wala aadama moytul sa bakkan bàyyi loolu ñu ko woon xel ñaar yooyu moo tax yooyu ñooy li ko juumloo parce que yooyu dénkuñu ko waaye xëy na bu ko yàlla ni woon aadama na nga bàyyi xel sa soxna na nga bàyyi xel sa bakkan mën naa am kon duñ ko juumloo moo tax macha allah tey nag ñu ñëw bëgg a tàmbali ki nga xamante ni si mooy
Idris mooy yonent mooy seul nit bi nga xam ni ma nga aljanna en chair et en os. Idris mooy ki nga xamante ni si moo njëkk a bind moom yonent yàlla Idris moo njëkk a ñaw yére ñu koy sol lu jiitu ca aadama ba ci Idris ay xob lañ daan takk ak ay der waaye Idris moo njëkk a ñëw wëtteen wucc ko def ko tissu ràbb ko mu nekk mel ni mbaal ñu def ko yére mu koy sol ak di ko di ci ut tubéy moom Idris di ci ut koddaay ndax booba ay koddaay rek moo amoon moom yonent yàlla Idris ku bare woon xam-xam la moo tax lu ëpp ku ñu tuddee Idris li ci ëpp dana nekk soit mu nekk borom xam-xam wala mu nekk ku dëggu wala mu nekk liggéeykat jàmbaaru liggéeykat ñett yooyu li ci ëpp ku tudd Idris dina ci am benn lu gaaw dina am xam-xam wala mu nekk ku dëggu wala mu nekk jàmbaaru liggéeykat moo tax yàlla ne waskur kitaabi fii Idris innahu kaana sidixin ku dëggu woon la waaw ku dëggu woon la moom yonent yàlla Idris waaye ku mënoon liggéey la te ku amoon xam-xam la moom la ñuy wax Enoch di nga dégg tubaab yi di ko wax le livre d'Enoch mooy livre bi nga xam ne bi Idris dañ jàpp ne ay téereem la yi mu bindoon bàyyi ko fi Idris moomu Siisa mooy maamam nee naa la Siisa moo jur Anos moo jur ku ñuy wax Xaynaan moo jur ku ñuy wax Maxlaayil moo jur ku ñuy wax Bard moo jur yonent yàlla Idris moo jur Mutsaxlax moo jur góor googu ñuy wax Lamik moo jur yonent yàlla Noox Idris dund na 777 ans moom la dund 777 ans moom la yonent yàlla Idris dund moo dàqoon a zikkar ci kaw suuf da daan tudd yàlla di sàbbaal yàlla 24 heures sur 24 ba malaaka yépp jaaxle ci Idris ni muy sàbbaale boromam ni muy tudde yàlla malaaka yi ni waaw Idris moom lu mu bëgg waaw Idris moom lan la soxla ba tax muy sàbbaal yàlla guddeeg bëccëg yaa allah di woo yàlla guddeeg bëccëg subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illa allah wallahu akbar la hawla wala quwwata illa billah ñu waaw Idris moom lu mu soxla yàlla ni leen dem leen ngeen laaj ko malaaka yi ñëw def doon ñeent Jibril Mikaayil Asrafil Asrail ñu dikk ñoom ñeent lu ci ëpp buñ daan dikk ci nit daan nañ dikk ci nit ànd ñoom ñeent bari na lu ñuy ànd ñoom ñeent ñëw ci nit Jibril Mikaayil Asrafil Asrail ñoo àndoon dikk ca Ibrahim ñoo àndoon dem ci nitu Lóot ya ñoo ànd ci barab yu bare ndeysaan ñu dikk ni ko waaw Idris yow lan nga bëgg yow daal doo noppalu guddeeg bëccëg yaa ngi tudd sa yàlla yaa ngi sàbbal sa borom 24 heures sur 24 ni ko lan nga soxla yow Idris ni leen waaw yéen ndax man li ma bëgg su ma leen ko waxee da ngeen ma koy defal ñu ni ko waaw buñ ci yàlla joxe ndigal ñu def ko ñu ne malaaka yi laaj yàlla ni leen waaw defal leen ko li mu bëgg kay Idris ni leen damaa bëgg ngeen rey ma dekkal ma ñu rey Idris dekkal ko Idris ni kon lii mooy dee ñu ne ko waaw mu ne léegi damaa bëgg ngeen rey ma yóbbu ma yomal xiyaam mu mel ne am na Idris lu mu nam ñu rey Idris yóbbu ko yomal xiyaam Idris ñëw gis fi ñuy àttee nit ñi gis balance yi gis pesé yi gis livre yi téere yi lépp diñ ko tegee Idris xool ba xam ni ñuy àttee daan ni caay lii day kenn mënu cee mucc ndax amul benn grain benn particule de poussière boo xam ne yàlla dana ko bàyyi ci àtteem moom Idris jàngal na ko fa ñu amul benn pepp suuf wala benn pepp poussière bu la taq ci sa kaw yére bu dul yàlla dana la laaj poussière bi fu mu la taqee lu tax mu taq la daal ni léegi dama bëggoon a visiter safara ñu ne dugal leen ko yàlla ni dugal leen ko safara du lakk Malik ubbil ko jahannama mu dugg biir jahannama moom Idris di wàcc ci xuru safara yi di gis lëndëm geeg safara yay tàkk ci yeneen boor yi gis dex yoo xam ni kenn xamul lan la ci ñaaw gis na garab googu ñuy wax zaqum nga xam ni moom la waa jahannama di dunde gis na déeg yu mel ni dëtt lu mel ni dëtt buy bax mu gis ni lii ci la ñuy wëgg waa jahannama ci la ñuy naan moom Idris muy xool safara waaye yàggu fa lool mu génnaat rapidement ñu génne ma gaaw génne ma ñu génnee ko mu ne oh gii kër moo ñaaw te raglu te yées fii de kërug alkande la kërug alko la daal ni léegi dama bëggoon a visiter aljanna ñu ànd ak malaaka yi ñëw ridwaan ubbil ko bunt yi
mu dugg biir aljanna moom Idris naka la dugg biir aljanna dox tuuti ci suuf si mi ngi def tànku nen ndax booba dàll amagul aljanna doo fa sol dàll soxla woo ko parce que daf lay yàqal ay plaisir boo solee dàll bi daf lay yàqal ay plaisir moo tax soxla woo sol dàll wala boog dàllu plaisir lay doon moo tax Idris mi ngi def tànku neen dox ci suufu aljanna boo koy xool danga naan ndax jamaa bu mokk la wala or bu mokk la doo xam lu mu lay jox taar bi beauté bi ni muy rayonnee ni muy leraxe ni mu rafete ni mu magnifique doo bëgg lu dul tëdd ci suuf si rek di bërëm ko rek ngay bëgg. Idris naka la dox ñaari jéego ñetti jéego taxaw ni sama benn place yëngatootul ñu taxaw di xool waaw Idris moom lan lay taxaw ne moo ko teree dem ndekete boobu Idris ni mu taxawee ni mu dëggee ñaari ndëggoom ci suufu aljanna pepp suuf yi nekk ci suufu tànk bi yépp ay bànneex la millions de pepp suuf yi nekk ci suufu tànk bi benn bu ci nekk bànneexu boppam la bu bokkut ak moroom ja bànneex boobu nag mi ngi dugg ci siditi Idris yi topp deret yi jaar ci yuq yi ak yax yi di yéeg jëm si ci xol bi nag Idris buggul teggi tànkam di couper loolu moo tax Idris taxaw benn place ni sëmm di xoole di yëg plaisir bi ni muy toppee tànk yi di yéeg di jëm ci kaw waaye Idris ni mu taxawee noonu ngelaw li ni muy dalee ci yaramam di ko traversé bu doon fii la dañ naan les neutrinos parce que yaramu nit am na ay particules yu koy traversé constamment moom la ñuy wax les neutrinos amuñu masse dañuy traversé la matière quasi directement donc c'est des neutrinos aljanna nag am na tamit yeneen particules yu koy traversé di traversé jëmmam ci moom Idris waaye ni mu koy traversé plaisir yi ñu koy jox ak bànneex yi ñu koy jox Idris xamatul sax nu muy def waaye en même temps Idris ni mu taxawee ngelaw li ni muy parfum yi koy xeeñ ay centaines de milliards de xeetu parfum yu bokkul ñoo koy xeeñ te Idris am na capacité wu mën a identifier parfum yi xam ni nombre temps la benn bokku seg sa moroom xam nga bu doon fii la bu ma jaxasee 5 parfum wala ñetti parfum sax pomp ko yow parfum rek moo lay xeeñ loolu ma yow day ñetti parfum nga boole bu nangam ak bu nangam ak bu nangam doo ko mën parfum rek moo lay xeeñ benn parfum mais fekk ni ñetti parfum juróomi parfum laa boole wala fukki parfum laa mélangé mais boo nekkee aljana da ngay am capacité boobu parce que da ngay am une capacité cérébrale de 100%. xam nga nit fi muy dund nii ci àddina dañ ko plombé dañ ko verrouillé dañ ko tëj nit tijjuwuñ ko capacité yi nekk ci nit kenn tijjuwu ko yàlla du koo tëj nit li mu mën li mu capable c'est extraordinaire ndax plus de 5 milliards de neurones moo nekk ci sa cerveau neurone bu ci nekk ab récepteur la am na benn particularité bu moom am na benn capacité bu mu am mais 5 milliards de neurones yooyu yëpp 14% moo ciy dox et jeunesse yëpp yàlla ko plombé bu ko yàlla tijjiwoon yëpp kon dootoo niru nit ndax kon melentaan buy dox ndar da nga koy dégg bu ma pompe jaxasee téeméeri parfum nga mën maa wax ci yenn parfum laa boole bu nit doon togg ba Amérique da lay xeeñ bu melentaan bu yoo naawewut ba New York da nga koy dégg booy xool fii da ngay gis fii ba biddéew yi ci asamaan si da ngay gis pepp suuf ba nekk ci biddéew bi maanaam noonu ngay mel boo amoon une capacité cérébrale de 100% dootoo nekkati nit léeg-léeg di si yenn wàllu yoo xam ne nit yàlla yoo xam ne dañuy egg foo xam ne ci yàlla dañuy tijji benn paramètre bu ndaw ci ñoom nga xam ne da ngay moo tax da ngay dikk ñu yëg ni diwa gi ñëw ngay dox ñu la say tànk bi ngay dugg ci dëkk bi daf ma doon tànqal seexal xalifa Serigne Babacar Sy daan na ko faral di arrivé nit di dikk mu la sa tànk yi ngay jog gi bi ngay dikk dama koy dégg daf may tànqal fi ma toog loolu ay brèche yu ndaw la ñuy tijji pourtant tijjuñu lépp de lu tuuti la ñuy tijji rek pour nit am capacité boobu moo tax lu mën a nekk la loolu mooy fatxu yonent yàlla Suleymaan dañ ko doon tijjil yooyu rek bu takkee jaaro bi dafay tijji paramètres yooyu ci moom moo tax bu picc sabee mu xam li mu wax ndax picc bi sab day wax sabul yaa jàpp ni dafay sab mais dafay wax dañoo bokkul fréquence ñu nag rab yi bokkuñu fréquence maanaam bokkuñu araf yi ñuy utiliser yow araf yi ngay utiliser ñoom bokkut ak araf yi ñuy utiliser ñoom araf yi ñuy utiliser existé wul ci yow xamoo ko ñun nit nag ñun ñëpp ñoo bokk araf yi ñuy utiliser arabe ak njaago ak chinois ak japonais ak wolof ak tukulóor ak ñun ñëpp ñoo bokk même araf yi ñuy waxee sunuy làkk moo tax nga am capacité wu mën a dégg weneen làkk parce que même araf yi la
bu ñu waxee da ngay dégg li mu wax boo de abajada boobu wala ABCD foo dem moo fa nekk ci chinois ya ca arab ya ca njaago ya fépp même araf yi la ñu utiliser. léegi nag bu dee rab yi nag ñoom beneen forme araf la ñuy utiliser boo xam bokkul ak A B C D ay symbole yoo xam ne dafay représenter ay son A B R Q V W W et cetera donc c'est des symboles yuy représenter ay son tout simplement. La parole c'est illusion la c'est juste bu da ngay phénomène vibratoire la wax phénomène vibratoire la da ngay perturber da ngay yëngal sa gémmiñ ak sa làmmiñ ak air mu provoquer mu perturber les molécules dans l'espace mu créer benn ondulation ce qu'on appelle les ondes sonores tout simplement mais ce n'est pas une question de wax ni non moo tax bu ñu demoon feneen fu amul atmosphère dootuñu mën a wax boo waxee parce que son dootul am parce que amul atmosphère tout simplement atmosphère bi ci ngay créer les ondes sonores boo nekkee foo xam ne amul atmosphère du ko def boo sànnee xeer ci ndox da ngay gis mu def ay cercles yu rond di dem bu ma waxee ci jaww ji tamit la même chose lay def day def ay cercles yu rond di dem li muy defee ci ndox mi mais fii doo ko gis parce que ay gaz la parce que dafa invisible mais ci ndox mi nag doo ko gis parce que ndox dafa gën a visible mais c'est pareil c'est des ondes loolu mooy onde sonore tout simplement donc soo nee ABC dafay créer benn onde boo xam ne day jël jëmmu A forme A en tout cas dafay émettre dafay mouvementer dafay yëngu comme A B et cetera moo tax onde yi du ñu niroo dafa am ay fréquence ak ay longueur d'onde ñoo la onde bi fréquence bi temps la longueur d'onde bi temps la les fréquences c'est ay unité de temps la c'est le nombre d'oscillations par unité de temps le nombre d'oscillations par unité de temps moom la ñuy wax les fréquences ñu ne par exemple dina am 10 000 oscillations par seconde ñu ne fréquence bi 1000 la wala fréquence bi 650 la wala longueur d'onde bi c'est la longueur de l'onde ni muy dilaté woo onde bi onde sonore bi moo tax benn source buy ñëw day gis ni fréquence bi day augmenté wu mais longueur d'onde bi day diminué wu mais bu la weesoo léegi fréquence bi day diminué mais longueur d'onde bi léegi day yokk moo tax bu benn autopompier doon ñëw da ngay dégg pipan bi day gaaw pipan bi day gaaw mais bu rombee da ngay gis ne day yéex pipan au fur et à mesure parce que sa longueur d'onde augmente alors que sa fréquence diminue tout simplement donc moo tax wax loolu la da nga créer rek juste des ondes moo tax ñun bu ñuy wax picc bi dafay wax mais araf yi muy utiliser sa nopp mënu ko capter moo tax wax benn ciic ngay dégg ciic mais en réalité ay araf yu différent la wax yu ciic bi ay wax yu wuute la ay araf yu wuute la bu la yàlla defalee fatxu nga mën ko dégg di nga deman ma picc bi li muy wax di nga ko mën a xam moo tax defaloon na ko Zulxarnayni defaloon na ko Souleymana defal na ko yeneen nit yàlla yu bare bare léegi nag cette capacité cérébrale de 100% de 14% moo fonctionné nit benn moo ko ëppale mooy le dauphin moo am 19% le dauphin moo am 19% moo tax dauphin bët bi scanner la bu lay xool ni day gis sa biir yokk yi ak sa deret ji da koy gis jën boobu ñuy wax le dauphin parce que il a tout simplement il a une capacité cérébrale de 19% nit nag moo ci topp moom moo am 14% moo tax li mu xam lépp mu xam ko li mu mën lépp mu mën ko mais macha allah moo tax Idriss bi mu duggee aljanna nag dafay mel ni dafay am ouverture boobu capacité yëpp dafay ñibbi ci moom moo tax mu am capacité wu mën a absorber plaisir ak bànneex yi nekk aljanna waaye Idriss ni mu taxawee ngelaw li ni muy uppee xobu garab yi son bi muy génnee nit ak jinne mosuñu dégg musique bu neexee noonu musique boobu boo ko déggoon da ngay dee sur le coup ndax neex sa jëmm ji attanul aljanna sa jëmm ji nii nga mel nii bu ñu la dugaloon aljanna da ngay dee sur le coup da ngay seey parce que sa jëmm ji attanul plaisiru aljanna moo tax booy dugg aljanna dañ lay changer jëmm boo ñëwee ci kaw sara boo nuuroo génn rek say jëmm ji day mel lu summeeku beneen jëmm bu bees solu la nga gën a gudd nekk 30 mètres rafet nag mel lu kenn xamul di briller jëmm jooju moo attan bànneexu aljanna moo tax bu ñu lay dugal aljanna dañuy changer sa jëmm waaye sa jëmm bi bu ñu ko dugalee aljanna attanul bànneexu aljanna da lay écraser moo tax Idriss bi mu duggee rek jëmm ji dafa am lu ko solu moo tax capacité yooyu ñëw ci moom waaye Idriss mi ngi dégg xobu garab yi ni muy jooyee mu nekk son bu neex boo xam ni nit ak jinne musuñu génnee son bu neex boobu ndax son yooyu ay sàbbaa la ci yàlla xam nga musique nit créé wu ko musique nit créé wu ko jinne yi ñoo ñu ko jox ñoo ko inspiré nit ñi mais jinne yi également créé wuñ ko dañ ko déglu ci ay malaaka yu doon sàbbaal yàlla bu malaaka yi di tawaaf di mu nekk ak sàbba day générer benn son bu extraordinaire jinne yi loolu lañ capté ñëw nag jéem ko exprimer ci ay instrument mais seytaane dugal ci loxo wa anna lamasna samaa
fa wajadnaha mulihat harashan shadidan wa shuhuban wa anna kunna naqudu minha maqaahida li sam'i dañoo toog déglu fa lañ jëlee musique ndeysaan moo tax Idriss mi ngi xool ay milliards de kilomètres mi ngi koy gis mais lépp mi ngi nekk ay jardin yu vert fruits yu meññ en abondance bépp fruit boo imaginer ak yoo xamul ma nga fa vert ñor xonq fruits yi odeur fruits yi rek parfum yi mu lay jox nit mënu ko àttan mais yëpp garab yi boo ci gis day meññ ba garab gi liis ba fruits yi ñëw bay la ngaamtalu ba jege suuf noonu la garab yi fruits yi aljana yi mel mango pataas papaye banane raisin yi loo xam ak loo xamul yeneen yëpp Idriss di ko xool gis mi ngi gis ay picc ñi ngi naaw ci kaw di def ay chorégraphe picc yi di def ay chorégraphe ci kaw asamaan si yu rafet mi ngi gis asamaan si benn horizon bi mi ngi mel ni or horizon bi mi ngi mel ni wurus à l'horizon ni mu koy xoolee mi ngi gis ay fleuve yu romb ay dex salsabil dexu meew ay dexu sangre fleuve yi ngi romb atmosphère bi mi ngi doux extraordinaire leerul naññ comme jant minute 13h mais lëndëmul comme timis dafa mel ni boori 18h heure boobu la ko jox moment bu neex bu doux bu dal boo xam ne dafa lay jox sakina dafa lay jox sérénité mais da ngay sentir benn joie benn plaisir benn sakina bu profond benn tawfiix bu profond boo xam ne nit mënu ko imaginer moom ngay njëkk a yëg aljanna moo tax Idriss loolu la sentir muy dox nag mujj gi mu décider parce que bu décidé wul teggi tànkam du mën a avancer quand même mu def effort rek jéem a teggi tànkam tegaat mais plaisir bi ñëwaat toujours mu continuer du avancer ci biir aljanna di dox ba si yàgg mu gis benn kër moom Idriss mu xool kër gi rafet mu ne non xaar ma dugg ci kër gi xool biir kër gi mu mel mais Idriss bi mu duggee ci biir kër gi dafa mel ni ci moom léegi jardin yu vert yi ma la doon wax mu jóge woon ci dafa mel ni ci moom mbopp dafa mel ni ci moom àll bu wow léegi ndax jardin yi mu fekkaat ci biir kuuru kër gi fleur yam fa fekk ak raisin yam fa fekk ak fraise yi ak fleur parfum ya fa nekk dafa mel ni ci Idriss fi mu jógee àll bu wow la mi ngi fa gis ay picc yu rafet yu mel ni picc yu ndaw yooyu nga xam ne ñooy buté ñooy n'est-ce pas ñoom ñooy def ñooy naan nectar yi nekk ci fleurs yi mi ngi gis picc yu rafet yu ndaw yu rafet mais ñi ngi naaw di flotter noonu ci biir kër gi mu niroog loo xam ni c'est atmosphère boo xam ni c'est inexplicable mais Idriss mi ngi gis ay escalier en or la mu ne xaaral ma yëg ci escalier yi yëg ci escalier daw tuuti egg ci ay portes yoo xam ne comme vitre la mer portes yi glissé comme boo ñëwee ci grande surface yi ni muy def portes yi glissé daw Idriss dugg Idriss bi mu duggee mi ngi gis benn lal boo xam ni largeur lal bi 30 mètres la guddaayu lal bi 70 mètres la Idriss mais kaw lal mi ngi si ñi teg ay plat yi ñu ngi def ay fruits yi ñuy teg ay boissons Idriss ñëw làmbatu lal bi nii lal bi neex mu ne xaaral ma testé lal bi daal di yéeg ci kaw lal bi naka la yéeg rek lal bi di jóg ak moom di jóg ba jóg 70 mètres taxaw foofu Idriss commencé nag fëgg ay tànkam ba mu jekk mu aj ndànk ci kaw lal bi daal di def affaire yu njaañee nag ñangeen nag jengeen commencé di jël ci fruits di lekk di jël ci boisson ja di naan ñu taxaw ci bunt bi malaaka yi di ko xaar mu yàgg fa lool ñëwul ñu yuuxu ko ni ko yaa Idriss mu ne naa am ñu ne ko waaw génn la ngi dem yow yàgg nga di Idriss ñu leen man mën naa leen yeewi ngeen dem de man fa su ma yéenee génnati de ñu ne ko looy wax nii mu ne du ma génn te du yàlla moo ni woon bakkan bu mos dund dana mos dee ñu ne ko waaw mu ne man dee naa yaakaar naa de ñu ne ko waaw dee nga de wax dëgg yàlla mu ne yàlla moo ni woon yéen ñëpp di ngeen taxaw yomal xiyaam mu ne ko waaw mu ne man taxaw naa yomal xiyaam ñu ne ko waaw loolu day dëgg la wax dëgg yàlla mu ne yàlla moo ni woon yéen ñëpp di ngeen tiim safara di ngeen ko traversé mu ne man dugg naa safara génnaat ñu ne ko loolu de wax dëgg yàlla nekk na mu ne yàlla moo ni woon ku dugg aljana dootoo fa génn ñu ne ko waaw mu ne man dugg naa aljana man Idriss fasatuma yéene génn ñu ne kon nu ñuy def ñu ne yàlla Idriss kat ñun nee na moom du génn yàlla ne lu mu leen wax ñu ne ko nee na kat moom dee na moom taxaw na yomal xiyaam moom dugg na safara te yaa ni woon ku dugg aljana dootoo génn te moom dugg na aljana dootoo génn yàlla ne maa ko wax de wax dëgg yàlla maa ko wax comme dugg na aljana nag te noonu dootul génn bàyyi leen ko fa kon foofay këram malaaka yi ñi wëlbati ko noonu ñibbi Idriss loolu moo tax ma nga biir aljana dëkk fa ba faw moo fa njëkk en chair et en os du dund moom déjà moo tax rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bi mu jógee ca riñaanam nga yàlla ni ko rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam waxal li nga bëgg ma may la ko bi mu demee seeti yàlla moom yonent bi ba ñu jokkalante ca amana rasul ba lépp mat léegi nag mu war a ñibbi siwaat nag
yàlla ni di yonent bi léegi waxal li nga bëgg ma may la ko. xam nga loolu boo ko waxoon am Moussa Gaye ab Gaye wala ab ñegeen boo defut ndànk sa waxande dana jeex. jox ma juróom benn fukki junni nag li ma soxla ci ay tool sama étage yi sama oto yi sama jongama yi sama doom yi sama kër yi na bare sama mbooloo mi na bare waxal li nga bëgg ma may la ko. loo ko yàlla waxoon loo koy wax yow comme da ngay ñibbi ci àddina wax ma loo fa bëgg boo demee ma may la ko. yonent bi ko man yi ma bëggoon yëpp damaa fekk nga maye ko yonent bi ni ko yi ma bëggoon yëpp dama fekk nga maye ko. maye nga ko ba pare yàlla ni rasulullah sallallahu alayhi wasallam lan nga bëggoon te ma maye ko mu ne ko damaa bëggoon njëkk aljana te Idris moom ma fa jiitu wax dëgg yàlla dëgg la waaw yàlla ni ko waaw loolu de am na. mu ne ko damaa bëggoon ngay wax ak man directement te loolu yonent yàlla Moussa nga ko may. yàlla ni ko waaw Moussa yàlla daawul yónni ci moom Jibril yàlla ay wax ak moom directement yonent bi nag yàlla day yónni ci moom Jibril vraiment c'est frustrant en quelque sorte. Moussa Seydina Mohamed ni mu toll yàlla moom buy wax ak Moussa day ñëw wax ak moom directement mais bu dee yonent bi nag day yónni ci moom Jibril donc c'est frustrant bu la neex ngeen yonent bi loolu daf ko nëbboon ci xolam mais lu ko xawoon frustré la pourquoi Moussa yàlla di wax ak moom alors que man dañuy yónni ci man Jibril ndeysaan mu ne ko waaw d'accord mu ne ko damaa bëggoon di def ay kéemtaan te loolu Isaa ibn Maryam nga ko may moo daan dekkal ñu dee moo doon xoolloo gumba yi moo doon doxloo lafañ yi moo doon wàcce ci asamaan si ay taabal yu def ay lekk lu dem mu def ko yàlla ni ko waaw loolu day dëgg la mu ne ko nag bi gën a metti damaa bëggoon a doon sa xarit te nee nga Ibrahima xalilullaahi mooy sa xarit kon lépp jeex na lu fi des yi ma bëggoon yëpp fekk naa nga maye ko yàlla ni ko waaw d'accord léegi nañu dem ñu xool loolu nga xam ne maye naa ko ba pare ba xam ak li ma la may yow lu la ci gënal mu ne ko lan mu ne ko Idris ma nga aljanna de mu ne ko waaw mu ne ko waaw ba ëllëg yow man xiyaamee su may mbugal xeetam moom Idris lu mu ci man mu ne ko dara mu ne ko ndax yow loolu nga bëgg mu ne ko Idris ëllëg xamul fu xeetam jëm xam mu ne ci ñoom dara parce que mu ngi biir aljanna te yow damaa bëgg bu ëllëg yow man xiyaamee nga dajale sa xeet yépp ba ñu dajaloo ñu ubbi leen bunti aljana yi ngeen sangu ci dex ga ngeen sangu ci dexu Kawsara daal di génn dugg biir aljana yéen ñëpp ensemble ndax loolu la gënal wala nga dem aljana moo la gënal mu ne ko déet loolu kay moo ma gënal dajale sama xeet yëpp ànd ak ñoom dugg mu ne ko nag yow loolu laa la dencal mu ne ko ak lan mu ne ko waaw Moussa moom ngay waxal te man waxuk man mu ne ko loolu am na waaye yow tey fii nga ñëw nit musu fee ñëw jinne musu fee ñëw malaaka musu fee ñëw yow kot dong yaa fi masa agsi wax ak man nii jaxaratan yaa ngi nii def ak man face à face ni ko te Moussa ba ma bëggee gis ba damaa manifesté wu ca xeer wa rek xeer wa nit teel toj moom mu xam ba léegi gisul sax leer ga na ni ko ndax loolu moo la gënal wala lii mu ne ko lii kay moo ma gënal mu ne ko kon ak lan mu ne ko waaw Isaa ibn Maryam mi ngi def ay kéemtaan moom te man joxoo ma koy def mu ne ko waaw Isaa bi mu defee kéemtaan yi ba pare lan la ko ci fekk ndax dafa tax ñu gëm ko mu ne ko déedéet dañ koo weddi kay moom kay dañ ko doon sax jéem a rey mu ne ko kon nag amul njariñ kon def ay kéemtaan amul njariñ ndax yow yónniwuma la pour ngay jommal nit ñi ci ay kéemtaan yow yónniwuma la yow rasulullaay pour ngay def ay magie yow yónniwuma la pour ngay luxus yow yónniwuma la pour ngay ñeengo yow yónniwuma la pour ngay jommal nit ñi yow dama laa yónni pour nga jàngal nit ñi mbaax nga wan leen lan mooy mbaax nga yar leen ci mbaax ak ragal yàlla tabe muñ laabiir dimbalante sagalante suturalante yow dama la yónni pour nga jàngal nit ñi mbaax mais pas pour nga ñëw di leen jommal yonent bi ni ko wallaay ndeysaan dëgg la de mu ne ko ak lan mu ne ko nag Ibrahima xalilullaahi mooy sa xarit lan laa fi dese man mu ne ko dëgg la Ibrahima day mooy sama xarit ndax Ibrahima moom daf may dimbali ci samay jaam ndax yonent yàlla Ibrahima du lekk moom kese mukk jamais nee na yàlla du ko xéewale mukk mu lekk moom kese bàyyi jaami yàlla yi moo tax Ibrahima bu ko yàlla xéewalee bu amee bu ñu ko indilee añ dina dox 1 kilomètre ci 4 coin yëpp pour ut ku mu bokkal su ko amul mu ub bool bi fande moo tax yàlla ni jàpp naa Ibrahima muy sama xarit ndax moom non seulement du ma bokkaale ak kenn waaye également daf may jéem a dimbali ci sama jaam yi mu ne ko waaye xarit gi mën naa soppeeku ndax mën naa xëy ëllëg Ibrahima def lu ma naqari sama xarit ak moom jeex ni ko yow nag yow yaay xabiballah yaay sama soppe yow dama laa sopp dama laa bëgg nag soo ko xasee ba def dara jeex na ndax Ibrahima bu ma tooñoon mën nañoo xuloo yow nag boo ma tooñoon du ñu xuloo ndax dama laa sopp
yow loo def du ma ko gis parce que dama la sopp yaay xabiballahi yow yaay soppab yàlla yow sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yow yaay ki yàlla bëgg yow. moo tax ni ko kon man yow loo mën a def ëllëg du ma ko gis du ma ko xool du tere sama mbëggeel ci yow day sax parce que dama laa sopp ba pare te bu doon ak xarit nag mën na changé. rasulullah sallallahu alayhi wa sallam soo nga am mbégte nag soo nga xam ni kon ndekete li muy kaas moom moo am la ko gën ci noonu la ñibbi seen ndeysaan moo tax Idris noonu la nekk aljanna ba léegi si ni mu ngi fas fa te fa lay nekk ijalin muzamman ba keroog yowmal xiyaam ñëpp dugg aljanna fekk fa Idris moom fekk na mu def fa déjà ay millions d'années wala boog ay milliers d'années pour l'instant dafa gum na fa bu la neexee nga ni 9000 ans mi ngi aljanna moom Idris 9000 ans parce que Idris ak tey 9000 ans la kon bu la neexee nga ni Idris moom dund na 9000 ans ma nga aljanna di dund pendant 9000 ans déjà imaginez loolu boo nekkee àjjana yow di nga fa dund ay milliards de siècles successifs nga fay dund ay milliards c'est des milliards de siècles moom ngay dund aljanna yow jullit bi nga xam ne yaa gëm yàlla gëm rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax àdduna jarul dara bu ko defee kooku mooy yonent yàlla Idris xam naa ni foofu la ñuy yem ci Idris incha allahu